bismillahi rahmaani rahim bokki taalibe yi Abdourahman Abdul Quddus fii ci Daarul Muxti mooy waxtaan ak yéen ci teewaayu sëñ Mouhamadul Amin Faye la waaw sëñ Mouhamadul Amin Faye mi ci waxukaayam laay wax ak yéen ga leen leeral bu baax ne leen ko ngeen déggoon ñu wax naa Moustapha Bey la tuddute di wax ak yéen mel ne maay wax ak yéen nu nekk rek mu defe ko defin woo xam ne daal moom am naa ci lu ma metti lool xam naa yàllaa ko niit rek waaye sant yàlla ndax yàlla lu niit rek mu feeñ waaye na leen wóor ni daal yéen ñiy dégg daal koo ci xam ne moo la gisoon du ma la xam Moustapha Bey moom noonu la mel ci man bu ma ko gisee xaw ma ko woon mel na def na ko ay ati at mbaa boog diir bu yàgg yàgg waaye yàlla xam ne ñu ngi ci door a xam dara yàlla mi ko niit rek la ñu doolee sant bu baax te bëgg sëñ bii fi teew te yàgg jëf leen teeg moom bari sax ñu indi ci moom ngir sama jëmm mu leeral leen bu baax ne leen moom de ndogal gu méttee métti goo xam ne rek bu yàlla dogal la waaye xam ko sax defuma ko waaw xam naa dox yu àdduna xam ne nu nekk daañu ko wuti alal ci àdduna léegi rek de moom wax nañ ma ne si Moustapha May lañ ko tudde wax nañ ma itam doon na muritu ca arafa ci kër Moustapha May waaye yàlla xam ne nii rek la demee ñi nga xam daal moo leen gisoon du ma leen xam moom moo ko gisee bi ma ne kii xaw ma ko woon waaw waaye ñu ngi leen jégalu bu baax te yal na yàlla fay leen te boole leen tawfiix ci baaxu sëriñ bi te ku ko dégg rek mu jotli ko mbokk taal bi ci des waaw koy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw